dem ba fële ca Sébikotane ak usine CDA ba fa nekk nga xamante ne nii moom la ay Samba Boy yu geetaru ngànnaay ba fees del daal di songu yi fi nag daal di mujj ci soqente ay fetal ci tiirante googee ñu doon tiirante ay fetal ci la daal di am nag ci force de l'ordre yi ñeent ci ay gendarme yoo xamante ni jël nañ ci ay gaañu ba ñu mujj leen évacuer ci l'hôpital principal bu Ndakaaru ngir mën leen a faj mu doon nag tentative de braquage boo xamante ne nii war na ni kat diggante Diamniadio ak Sébikotane jamono ji ñàkkum kaaraange foofee nag la daal di gën a wullee ñaay ca département bu Tëngéej. Abdou Diouf Diagne. ñeenti gendarme ñoom nag ñoo am ay gaañu ginnaaw nag bi ñu doon jàmmarloo ak ay defkatu ñaawteef yoo xam ne nag dañoo ñëwoon ci usine bi ñu duppee CDA te mu nekk nag ci Sébikotane bu ñu sukkandikoo nag ci sax suñu source mu ñuy xamal ni fi mu toll nii ñoom ñooñu nag ñu ngi leen di faj ci hôpital bu Fann mbir yi nag muy daal di am 3 heures du matin bi mu jotee lu tolloo fukki nag way defkatu ñaawteef yor ay armes ñoo daal di ñëw nag ci usine boobele bi ñu ñëwee fekk fa nag ñi nga xam ñoo yor wàllu sécurité ba daal leen di neutraliser si noonu nag la ñu daal di jawale dem ci coffre-fort ba daal di génne nag lépp loo xam ne moo fay koppar si noonu nag les gendarmes yi daal di ñëw bi ñu ñëwee nag la ñu daal di mujj daw yóbbaale nag li nga xam ne moom la ñu fa jëlee attaque bi nag dugguleet te it muy wane ne arrondissement bu Diamniadio fi mu toll nii ñàkk kaaraange gu mat la ñu fa nemmeeku Diamniadio googu nag fi mu toll nii ñu ngi fay nemmeeku nag ay ñaawteef yu bëri bu yàggul dara rek dañu fa daal di fekk nag kenn koo xam ne dafa yor nag transfert d'argent ci këram nag daal di koy jaay doole ba daal di koy nag gaañ ñàkku kaaraange googu sax nag moo tax nag kilifa yi nag daal di amaloon am ndaje ngir xool naka la ñu mën a yokkee kaaraange gi nag ci arrondissement bu Diamniadio nga xam ne Diamniadio Sébikotane ak yéen ñoom ñoo ko daal di séq askan wi nag ñuy sàkku ci ñoom tamit ñu daal di dugal seen loxo ci xeex bi daal di nag weer képp koo xam ne nag gis nañ ne ni ngay def du noonu te it lépp lu leen jaaxal ñu daal di jokkoo ak way takk der yi ngir ñu mën koo saafara ba nag ñi nga xam ne ñooy yeewoo Diamniadio mbala Sébikotane nekk ci kaaraange. RFM Rufisque Abdou Diouf Diagne. ngoog Abdou Diouf Diagne daal di jooyanti kon ñeenti gendarme yooyu ñu daal di gaañ ci cong googu ñu daal di cong usine bu CDA ba nekk ca Sébikotane ñu nga ca l'hôpital Fann ñu leen di faj daal di dem ba Fuuta wax ci procureur bu Matam moom nag mu génn di àddu ci faat gi ñu daal di faat gone gi am ñaari at di gone gu jigéen nekk ca Kanel jamono ji yëpp ñu ngi leen ko doon wax ci RFM am na seen ñett ñoo xamante ne nii nag daal lañ ci teg loxo ba fi mu toll nii ñu nga ñu yóbbu nag ca prison bu Matam moom procureur ni nag dogu na ngir fexe nag ba lépp daal di leer képp koo xamante ne taqal nga ci gi la mbir nga daal di layoo ci kanamu yoon Ali Bandel Niang. ñetti doomi aadama di ñett xaleel yi ñu jàpp ba mettre leen sous mandat de dépôt seen dossier mu ngi ci loxolu juge d'instruction tribunal bu Matam gannaaw faat gi ñu faat xale bu jigéen bi am ñaari at ci anam bu doy waar mbir mi mu ngi wéy di nekk actualité ci région bu Matam gannaaw ab ndaje jéem nañu pexe nag ba daal di jokkoo ki nga xam ni moo di Sadio Diagne nekk procureur près tribunal grande instance bu Matam mu nangu cee rotal kàddu yile. waaw comme vous l'avez dit loolu defee na la chronique ci Matam ak au-delà même de Matam ci territoire national bi parce que c'est des faits yoo xam ne nii bëri waaw comme ni ñu ko rapporté ci médias yi donc il s'agit d'une victime boo xam ne nii très jeune de 2 ans une fillette en plus dañ ko defee en tout cas mbir mi yéeme na daal te képp kuy waajur tamit da nga koy naxaat man mi nga xam ne nii je suis chef de la police judiciaire locale aussi mbir mi touché na ma ba fu mu yem waaw mais enquête baa ngi wéy waaw enquête baa ngi yooyu ci loolu sax du ma ci xuus parce que c'est devant le juge d'instruction donc il y a le secret qui est de mise en pareil donc daal xam leen ne justice mi ngi def liggéeyam sur ce point là et que toute la lumière sera faite. léegi ñu yegg ci àpp bi ñu jàpp ngir que tribunal mën a établir liste ñi waral njombe gi amoon ci Kanel ñu jàpp ñu ci xibaar yi ñuy taataan nag ay charge yu am solo mu ngay peser si ñetti suspect yi nga xamante ni gannaaw bi gendarme yi noppee ci seen ay enquête seen dossier moo ngi ñu jébbal cabinet juge d'instruction bu tribunal bu Matam mu nekkoon seen naataango Ali Bandel Niang fi ci doonu Matam pour RFM. juróom-ñaari simili moo toftalu ci 9h ca guddi ca aéroport militaire bu Léopold Sédar Senghor ba nekk ca Yoff. RFM rajo askan wi. nganuk Macky Sall gi tey jii ci aljuma ji gannaaw jullik aljuma ji la daal dee wàcc ci aéroport militaire bu waa Yoff ca palais de la République tamit président Bassirou Diomaye Faye daal di ko fay dalal ci audience boo xamante ne nii bañ ca génnee nag kenn yëkkatiwu ci ay kàddu mu doon ngan goo xamante nii mi ngi aju ci campagne bi muy def moom njiitu réew ma woon ngir yóotu nag lii di poste secrétaire général bu organisation des Nations Unies ca mbir moomee Macky Sall
bu mu ne cëpp nag ca aéroport Léopold Senghor mbooloo mu takku moo ko daal di gàttandu ca buntu ba di waa këram yi ñoom waa APR ak ñeneen ñoo xamante ni dañ koy safoo ngir won ni ko daal namoon nañ ko mukal suum lii. aéroport Léopold Sédar Senghor fees dell la defoon ak i nit foo sànni mbart mu takk militant yi jóge fu nekk ngir rek dalal ki fi nekkoon jiitum réew di Macky Sall waa ji ñuy liir ci xar kanamam kontante mu ngay wax ni dafa bég lool ci tertu Macky Sall muy woon rek partisan yi ñu soutenir candidature am. ñi nga xam ne dañoo taxawoon di bañ di influencer yeneen pays africains pour ñu bañ ñi taxaw ne waaw ba porter candidature am non amuñu seen fay tey bu lii amee grâce à ñoom la kon ñooñu dañ leen di gërëm di leen di féliciter di leen di ñaanal ñoom it président yu ñu doon seen réew yàlla nañu yeggaleeg jàmm ak salaam ba réew mi doon benn dañuy ñaanal yàlla Macky poste secrétaire général des Nations Unies bi yàlla na ko am ci jàmm ak salaam. Yacine Fall bokk ci AJ/PADS sol ab t-shirt cap bu Macky Sall mu ngay wax ni kontaante lam gannaaw rek ba mu gisaatee ki fi nekkoon njiitum réew mi di Macky Sall ba tax na mu ngay woo askan wi rek ak communauté internationale ñu daal di soutenir Macky Sall. lu mënti am nañu boole suñuy doole suñu xel ak suñu xalaat ñu yàpp ko mu dem jongante am ndam ñëw doxal Sénégal doxal Afrique dafa doxal le monde entier en réalité nous les jeunes on porte sa candidature pour que bu subaa bu toogee tamit nga gëstuwaat xale yi ñu xamal ko ne àdduna bi xale yi dañ cee ëpp. Diagne moom ma ngay wone rek mbégteem ngir gisaat ki nga xamante ni moo fi nekkoon président de la République ba tax na ma ngay woo askan wi ñu daal di rek fexe ba jàmm dal ak booloo dollu sax ci réew mi. sentiment de plaisir parce que lii nii day wane ne président Macky Sall am na taxawaay bu mat sëkk au niveau national d'abord mais aussi au niveau international. parce que lii nii du mbirum politique comme ni ñu ko waxee dafa nekk loo xam ne dafay xëccoo Nations Unies poste secrétaire général des Nations Unies loolu nag su dee am PM da cee war a jiitu réew mi nga xam ne fi la nekkoon rawatina mu def fi 12 ans de pouvoir liggéey fi liggéey bu am solo donc je pense que président de la République il a bien compris le fait que mu nangu ko recevoir pour que mu waxtaan ak moom ci mbirum candidature te am nañ yaakaar ne dina ko jàppale. ambiance ba nag neexoon lool mobilisation bi itamit bari lool militants yi di wane seen jàppale kii di Macky Sall ci candidature am poste secrétaire général Nations Unies ñu teg ci di woo askan wi ñu fexe lamboo jàmm ak salaam ngir rek ab Sénégal bu booloo doon benn. jërëjëf Oumou Kalsoum li ndawal RFM mi nga xamante ni ca buntu aéroport bu Yoff la daal di yennu ci bëccëgu àjjuma gi yëpp ba tey ci mbir moomee nga ko Macky Sall geek ñi nga xamante ni yëkkati nañ ci ay kàddu ñu ci bëri ni nag d'accorduñ ci ndax ko ñaalu ndax ñoom lañ ko mënta baal mooy atam yu mujj yi ci pouvoir beek xët-xët ak fitna yi nga xamante ni noonee la yore woon réew mi activiste bi di Abdou Karim Gueye xurum xaax bokk ci mouvement nitu dëgg collectif du peuple nee na nag moom gisul lu mu ci sikkal lu mu rafetlu la te it mi ngi sàkku réew mi yëpp daal di koy ñaanal gunge ko ci li nga xamante ni mi ngi koy yuutu mooy si sous secrétaire général des Nations Unies Abdou Karim Gueye xurum xaax la ñuy teewlu ci micro Jacques Madior Diouf. man Sénégal moom yitteel Sénégal moom a ñor man lu ñor Sénégal la ci lay dox te lépp lu may xeexi damay xool même su may juum damay jàpp ne luy jëriñ Sénégal ba keroog may gis mu leer ma ni xëy na du lii mu gën ñun nag dañoo xeex Macky Sall man mii Macky Sall tëj na ma tëjati ma comme ni ngeen ko xamee xeex naa ko xeex ko dama ko doon xeex biñu demee ba nga xam ni li ñu Ousmane Sonko digoon Pastef dig ñu ko ñoom biñu jotee ci pouvoir bi gis nañ ni Ousmane Sonko matewu ko mais Macky Sall ñëwam bii yàlla na ko yàlla dimbali parce que su fekkee Macky Sall nekk na secrétaire général des Nations Unies li muy def xam nga lan lay wane day wane ni Sénégal dëkk bu démocrate la wane ni tey ñëpp génn wane na tubaab yi ne leen Sénégal ñi ngi bëgg Macky Sall te ñi ngi koy taxaw di ko soutenir ci mu nekk candidat Nations Unies ndax njëriñu Sénégal la ba pare naan beneen xar kanam bu Sénégal di am ci diplomatie bitim réew ci diggante ñu nag tubaab yi diggam àdduna bi yëpp Sénégal am beneen jéego ndax dans l'histoire doomu Sénégal mës ta nekk secrétaire général Nations Unies donc kon ndam boobu lañ koy ñaanal di wax ni il faut ñu jàppale Diomaye nan la ñuy jàppale Diomaye mooy sauver institution yi fexe Sénégal amee institution yi forte fexe gunge Diomaye ba mu yegg ba 2029 keneen lu waaye di def na nga def ko comme nekk candidat mais nañ fexe ba réew mucc ci jàmm ñu fexe ba teg Sénégal ci yoon tey ñëw Macky Sall bii nekk na ñëw boo xam lu rafet la lu may rafetlu la di wax ni Sénégal moo yegg ci affaire dafa transcender sax ay affaire politique beneen dimension la yóbbu Sénégal di ñaanal Sénégal jàmm di ñaanal Macky Sall jàmm di ko ñaanal li muy yuutu yàlla na ko yàlla yombalal. kon mu ngoog Macky Sall gannaaw ba mu bawoo ci timis ji ca aéroport bu Yoff di fanaani nag fële ca Banjul war a dem gane ji kii di njiital Gambie Adama Barrow boo fa jugee ca Adama Barrow moom Macky Sall ba tey di wéy ànd ak ki fi nekkoon président bu Guinée Bissau di Omar Sissoko Embaló
ngir wéyale campagne bi nga xamante ni daal na koy sumb ci mbirum Nations Unies. Bassirou Diomaye Faye moom daal dinay bind waa conseil constitutionnel ngir laaj leen ndax mën naa boole élection législative yi ak élection locale yi daal di koy def ci benn dimanche. loole nag député bii di Mbaye Dione moo ko daal di xamle ni ko sànq ci antenne yu rajo Futurs Médias ci édition spéciale doole ci it ni saisine boobee Diomaye doole na ci ndax mënees naa tas assemblée nationale bu nu yeggee ci njeexitalu weeru novembre gi Mbaye Dione la ñuy teewlu. bu amee man awma ci benn mbetteel man samay calcul politique xam naa ne président Bassirou Diomaye Faye dina am jafe-jafe continuer ak assemblée nationale bi nekk tey au Sénégal te ñun ñu bokk ci gis nañu li xew ci fan yi par rapport ak la révision de la constitution li nga xam ne moom la majorité Pastef bi ni mu doxale ñun député yi nga xam ne ñoo nekk ci kujje gi ak ci takku wàllu ak non inscrit dañu taxawoon lànk ne loolu duñ ko fa defee parce que xam nañ ne jaarul yoon loolu nag bu amee day xaw a tey xel parce que véritablement président de la République bu fekkee ne mënul am majorité à l'Assemblée dana jafe pour mu gouverner sereinement donc possibilité tas Assemblée nationale moom képp koo xam ne seetlukat nga ci politique xam nga ne lu mën a xew la te président nag bu fekkee àgg nañu mois décembre charte réew mi daf koy may bu ko bëggee mu tas Assemblée nationale comme ni mu defe woon bii nga xam ne moom la fi fekkoon loolu nag bu amee day am obligation organiser waat ay élections législatives ci délai boo xam ne du yàgg te comme bu ko tasee décembre njort naa ne 2027 rek la mën a organiser élection te comme élection territoriales yi janvier lañ ko waroon def 2027 xam nañ ne Sénégal attanul organiser ñaari élection ci mennam at parce que les élections coûtent excessivement cher parce que boo jëlee élection territoriales yi élection départementale ak élection communale nombre de bulletins yi day bari day fay impact ci budget élection yi loolu nag ci samay calcul boo gisee tey jii muy yàkkamti di enrôler ay maire pour parti bu bees yi yaakaar na ne bu organiser élection locale couplé ko ak élection législative dana ko permettre mu am une majorité à l'Assemblée nationale. am na ay calcul politique ay manœuvre yoo xamante ni mi ngi nekk ci biir di calculer ak di mathématique ngir xool nu muy def ba am majorité waaye itam gagner le plus grand am majorité ci collectivité territoriale. loolu ay projection la ay calcul la ay trajet kenn mënu ko tere waaye na xam ne bu dajale woon les plus de 400 maires taxul mu am assurance que dina am une majorité à l'Assemblée. ñu wax ci waajur ndongoy centre sectoriel de formation professionnelle au métier de la mécanique et des engins ñoom nag ñoo mer ba futu li ko waral mooy examen BTS yi nga xamante ni dañ ko daal dee dàq te waroon ko amal ni ki ñaar fukki fan ci weeru sulet gi maanaam altine gi ñu dëgmal élèves nag ñu ne leen léegi examen yooyee janvier 2027 lañ koy daal di mën a def kenn ci waajuru ndongo ya di Lalla Dapina dañuy teewlu ak Abdou Diouf Diagne. damay dénoncer benn acte bu am école formation mécatronique électronique bi nekk Diamniadio xale yi dañoo def 2 ans de formation pare seen formation war def seen examen pour valider seen 2 ans de formation tey 16 heures précisément nga xam ne examen bi lundi lañ ko war a def lundi matin 8h30 tey 16 heures direction des examens et concours certifiants bu Sénégal envoyé message courrier école bi ne leen xale yi mënuñu def examen lundi dañuy bàyyi ba janvier ñu def examen te loolu bi ñu koy wax amul ci benn règlement du Sénégal amul ci benn papier boo xam ne bind nañ ko ci pour wane ne xale yi mënuñu def examen ndax lan seen décision bopp la wala décision politique la loolu ñun moom la ñuy ñaxtu xale yi nga xam ne dañoo war def BTS ñëpp xam nañ ne Campus France boo année bi ngay def BTS bu sa BTS boo defee BTS ba validé ko te ngay def procédure Campus France te ci biir étudiants yooyu am na ci ñoo xam ne dañoo war def procédure Campus France ñooy clôturer au mois de décembre am na ci ay xale yoo xam ne seen procédure Campus France ñu ngi ko prévoir ba seen parents yi utal nañ leen école utal nañ leen lépp vie boo xam ne sa njaboot yëpp dañuy perturber seen vie. Màggal Touba gi altine ñetti fan ci weeru août gi lay daal di doon comité d'organisation bi nag fi mu toll nii ñu nga ca wàccaay la bokk nañ ci li nga xamante ni moom la ñu gën a def yitte ak farata mooy fexe setal dëkk ba balaa gan yee ñëw ministère environnement demoon fa nag ngir yët leen matériel bu bëree bëri ay bale ki rato ak yu ni mel Pape Mbaye Diaw. ministère bi yor wàllum environnement et transition écologique nag daal di ñëw ngir gën a jàppale commission bi yor wàllum bale mi jëm ci wàccaayu màggalu Touba gi ci loolu nag ay poubelle ay rato ay bale ak matériel bu bëree bëri daal dinañ leen koy jébbal ngir setal dëkk bi yokk ci tamit liggéeykat yi nga xamante ni ñoo nekk ci cadre de vie ak waa Sonaget ñu mobiliser leen Aliou Gory Diouf
moo nekk ministre de l'environnement et de la transition écologique. ñu ñëw ak matériel bu nga xamante ni bu ñu sañoon mu weesu ko ñu duy ko ci camion waaye matériel bi yëpp mënuloon ñëw ci benn voyage camion bi dafa ñëw war a décharger wala jëliwaat matériel kon lii mooy li nga xamante ni moom la ministère de l'environnement contribuer ci ndëgalu président de la république ne ñu màggal gi su jotee lépp li ngeen mën na ngeen ko def kuréelu SONAGED bi nga xamante ni ci biir ministère bi la bokk jiitu ci di fi def liggéey bu sax bu màggal amee ak bu màggal amul. président commission bi yor wàllu mbale mi nag te rafetlu matériel bii nga xamante ni ministère bi daal di leen koy jébbal Serigne Cheikh Lappé. bañ ko tàmbalee. lañ noppee gis. ay wéradi di fi am ginnaaw màggal. te loolu day. genn wet rek la. ci li mbale mi jariñ. li muy jariñ ci baatin moo ëpp. wax nañ ko waxati ko. Cheikh Mountakha mi wax nañu ko ba tey. Sëñ Mountakha wax na ko ba tey. mbale mi nag daal di door fii ci Touba nag te dina wéy ci quartier yi nekk ci dëkk bi yëpp. RFM Touba. Pape Mbaye Diaw. mu ngoog Pape Mbaye Diaw daal di joyantiwaat maa di waa Carrefour citoyen ni bëgg nañu kontaan nañu waaye nag duñ fa yam ndax gis na ni kat may ma moo xaw a jafe waaye dolli ma moom garaawul day neex a wax moo tax ñu ne nag buñ si tegee defaral leen tali bi nga xamante ne nii moo xëtt Bambey jàll ba Mexe loolu it bëgg nañ ko Babacar Diouf. ñaxtu bi ba Sénégal amagul indépendance ba léegi askan wi ñu ngi koy jooy ñu bëgg ñu tabaxal leen yoon bi jóge Touba Toul jàpp Baba Garage jóge Baba Garage ñëw Bambey fi mu nekk nii nag li des ci liggéey bi bareetul ba tax Carrefour citoyen bi doon ñaxtu ne daal xelam dal na. xool ak suñu bët fi nga xamante ni fi la liggéey bi toll waaye nag sant yàlla la ñuy def ndax gis nañ ni mi ngi toll ci 96%. maanaam daanaka liggéey bi li ci des ci 2 kilomètres dong lay toll loolu nag ñuy rafetlu bu baax a baax jéego yi nga xamante ni am na ci. liggéeyu yoon wi dina indi saafara ci jafe-jafe yu bari yoo xam ne ni askan wi dañ ko fi doon dund. ay spécialiste ay tali mais nag am na loo xamante ni bu ñu ko gisee dinañu xam ni vraiment lii liggéey bu mucc ayib la bu ñoŋ la loolu ñu ngi ci sant bu baax a baax ñi nga xamante ni ñoom lañ confié woon liggéey boobu noonu. Carrefour citoyen rafetlu liggéey bi wante leneen lu nga xam ne mu ngi koy ñaawlu mooy taxaw liggéey bi jëm ci axe Baba Garage Mexe. satisfaction boobu noonu day nekk satisfaction à moitié ndaxte ku ci nekk xam na ni yoon wi nga xamante ni moo nekk diggante Baba Garage ak Mexe yoon woowu lu mat 2 at ngi nii. moo ne day moom la ñu njëkkoon a commencé chantier boobu moo njëkkoon commencé chantier bi. aussi di ñëw ñu ngi xalaat ñun waa mouvement Carrefour citoyen amal fa benn marathon boo xamante ni ce sera une très longue marche. boo seetloo ni oto yi commencé daw ci axe bii de nga xam ne nguur gi war naa def lépp lu mu mën pour commencé waat liggéey bi jëm ci tabaxuk yoon wi jax Mexe jëm Baba Garage ndaxte nag day lëkkale Sénégal ak ñaar ci dëkk yi ko wër mu di Gambie ak Mauritanie. Bambey RFM Babacar Diouf. ñu daal di daaneel ak waa Kër Docteur ak 12e congrès bu société sénégalaise de pédiatrie ñu boole ko ak 17e congrès bu société africaine d'endocrinologie pédiatrique lañ fa doon waxtaane nag la ca gënoon a fës mooy wàllug diabète ci gone yu ndaw yi ndaxte diggante 2018 jàpp 2025 seetlu nañu kat lu ëpp junni ak juróom-ñaar téeméer ci ay gone ñoom amee nañu feebar bi ba waa Kër Docteur nañu leen yaa topp waaye li ci gën a garaawati te président bu comité scientifique bi comité scientifique bu congrès bi di sàkku nag état bi daal di ci bàyyi xel bu baax a baax mooy fexe nag ba garab yi daal day jàppandi ndax lu ci bëri jote ci doon na yaay jafe-jafe moom professeur Babacar Niang la ñuy teewloog Salimata Aw. loolu tamit il faut ñu lancer notre message envers l'État en direction de l'État c'est que dafa am médicament yoo xamante ni xale bu feebaree yenn feebar yi mënu ko ñàkk te médicament yooyu amul Sénégal mën nañu si wax par exemple hormone de croissance xale boo xam ne da nga am déficit hormone de croissance sa màgg mënul dem kooku forcément dafa war a am hormone de croissance boo mu hormone de croissance du màgg hormone de croissance aujourd'hui amul Sénégal boo ko bëggee jël da nga koy commandé France mu dëkkee le prix multiplié par 3 ou 4 si dëkk boo xamante ni amuñ doole loolu état war nañu si mën a dimbali boo demee si benn feebar ñu leen insuffisance rénale yenn conséquences yoo xam ne xale bi
toll diggante boo xam te boo ko fajul mën na faatu nga dem laajte ay lu mel ni filtre cortisone ñu ne amul Sénégal donc yooyu ay molécules yoo xamante dañ ko war di si xalaat di si liggéey avec la direction de la pharmacie nationale ñu xool nan la ñu mën a def ba médicaments yi nga xamante ni xale dina ko soxla en tout cas nit sax doomu aadama dina ko soxla Sénégal yooyu am si Sénégal pour que xale boo xamante ni wala mag sax am na soxla boobu ñu mën ko faj. mu ngoog professeur Babacar Niang mi moo doon ganuk RFM soir waxtaanu yaa toog Salimata Aw ci njeexitalu xibaar yi. Omar moom ma lay nuyu. maa ngi lay fay ndongo di nuyu ñëpp. ñu door ko ak tournoi IFOA zone A Amilcar Cabral waroon a am niki fukki fan ak juróom jàpp fanweeri fan ci weeru ut gi ca Cap-Vert waaye dañ ko mujj dàq ni ba 2027. Union des fédérations ouest-africaines bu football zone A di IFOA mooy kon daal di génne ab bataaxal ngir wax ne bile coupe Amilcar Cabral bi nga xamante ni dañ ko tuuxal ba tàmbali atum 2027 moom nag mu ngi waroon am fukkeelu fan ak juróom ba fanweeru août bi nga xamante ni moom la ñu dëgmal mu nekk nag ak dogal bi nga xamante ni jël nañ ko ginnaaw bu parrain ba nekk itam njiitu réew bu Cap-Vert daal di ko sakku ñu teewlu ci Abdoulaye Cissé chargé compétition ca IFOA A moom mi ñëwaat ci lan moo tax ñu tuxal loolee. woon Cap-Vert alxames bi 16 juillet 2026 fële sa Praia pour def benn mission bi nga xam ne dañ doon saytu fan la ñu toll si Amilcar Cabral bi si tournoi bi et si biir mission bi également jot nañu gisee ak président de la République monsieur José Maria Neves nga xam ne jox nañu benn audience ñu ànd seek président fédération de football bu Cap-Vert mooy Mario Semedo mission bi nag Mopate Gaye bi nga xam ne moom mooy directeur exécutif de l'IFA moom moo ko dirigé woon bi ñu waxtaanee ak président de la République ba pare daal li si génn mooy ñu xool laat datu tournoi bi ñu waxtaanee ak suñuy instance yi muy comité exécutif u IFOA ak commission compétition bu IFOA d'accord nañu nangu lool ñu président bi wax ñu puusaat tournoi bi ay weer maanaam dootul nekk mois d'août mais day dem ba janvier février 2027 li waral loolu nag mooy gën a ñoŋal préparation bi rek ba tournoi bi buñ koy def mu nekk tournoi bu mucc ayib parce que pour moom président de la République Cap-Vert tournoi bi dafa war bokk ci agenda sous-régional bi parce que Amilcar Cabral boo leen koy xool tournoi la bi nga xam ne c'est chargé d'histoire donc war ñu ko def li nga xam ne dafay ndaw loolu mooy raison fondamentale bi nga xam ni moo tax ñu pousse tournoi bi et di demander nag ñëpp ñi nga xam ni ay parties prenantes la ci affaire bi ñu comprendre ko noonu te ñu jéggal ñu bu baax ci report boobu xëy na buñ koy football janvier février dafay fekk nag aussi ñu nekk ci tournoi ñu nekk ci championnat yi ay loolu xëy na contrainte mais contrainte bi nga xam ne lu ñu mën comprendre la dinañ ko saytu xoolaat bu baax a baax naka lañ koy taxawale daal ba nga xam ni tournoi bi dina mën a am te duñu loolu aussi club yi nga xam ne ñu ngi engagé aussi seen championnat yi. ñu wax ci coupe du monde bi wala ci ba tey ci mbir moomee toxal gi ñu toxal lii di datub tournoi Amilcar Cabral bi mu doon loo xamante ni kii di entraîneur équipe nationale locale moom rafetlu na ko. waaw Alimal nee na li waral mu kontaan ci loole mooy jafe-jafe bi mu am ngir rek équipe type ngir mën a teewal Sénégal ci bile compétition moom la ñu déglu ci micro RFM. dagoon nañ dem foofu pour am dara sax comme nañu wax mais parce que da ngay ñun gis nañ dem jouer tournoi Amilcar Cabral depuis samay temps la woon ba dem fàtte woon ci France bi sax mais comme li ñuy wax li dinañu arrangé sa bu ñu nekkee en championnat nga xam ne mën nga jël joueurs yi dana nekk ensemble si doo am ay problème physique mais ak si nii dañu xamoon nañu am problème physique au début parce que joueurs yi peut-être dañu nekkoon en vacances yi moo taxal en plus voilà et en plus tamit chaque fois day am joueur bu demee da ngay entraîner joueur bi ba mu pare mu yeewu mu ne la damay dem voyage donc ñun souci boobu la ñu amoon te sama prédécesseur yi moom la ñu amoon donc équipe locale bi c'est très difficile parce que da ngay defar sa groupe di defar ñu ne la ñaar dem na ñett dem na ñeent dañuy dem suba donc ça a été très difficile ñuy wut chaque fois may wut damay changer waat di wut sama démb rek sama latéral bi tey la suba la war a def te ñu ngi ko préparé woon ak lépp di préparé wu di xalaat mais alhamdulilah nañ sant yàlla tam ci loolu parce que bu ñu nekkee suñu plein championnat xëy na dina am problème ak peut-être booy jël joueurs yi di leen entraîner ak club yi rek mais j'espère que dina fekk suñu joueurs yi gën a nekk en forme da gën a nekk am condition physique pour ñu mën a dem ci jongante boobu bu baax. ñu wax ci coupe du monde 2026 bi ëllëg ci samedi ji mooy final bu ndaw bi diggante France
ak Angleterre. France mooy laale ak Angleterre mu nekk nag match bu mujj ñeel Didier Deschamps di ki tàggat équipe bu France ci banc bleu yi bi ñu sukkandikoo ci source bi nga xamante ni site France bi di équipe.fr wane na ko nag Zinedine Zidane mi nekkoon ca Real Madrid gagné tamit coupe du monde ca France moo koy daal di wutu foofee. ñu wax ci basket ak Sénégal basketball bi war a tàmbali ci samedi ji ak ay jogante yoo xamante ni yu am solo la. juróom-ñetti équipe moom ñooy kon daal di xëccoo li nga xamante ni moom mooy coupe du Sénégal ci lu jëm ci basketball bi ñoom ñoo dem kon ca demi-finale jongante yi nag dina am suba ca stade Marius Ndiaye ci bu 15h jotee AS Ville de Dakar dina laale ak SLBC ci lu jëm ci jigéen ñi ASCC Bopp moom dina laale ak AS Douane ci bu 16h30 jotee 18h GBA dina laale ak Duc 19h30 USO di laale ak AS Ville de Dakar ci lu jëm ci góor ñi. Ngok Amady Ndiaye. dal leen ak jàmm ci si tour web bi daanaka mooy xibaar bi gën a fës tey ji ci àjjuma ji mooy dellu sikk Macky Sall fii ci réew mi ba tax na daal ñi ko sopp génnoon nañ ci mbedd Ndakaaru yi ngir tatagal ko tertu ko mbooloo mu takk woo xam ne gis nañ ko fii ba tax na daal moom njiitu réew mi fi woon Macky Sall bind na ca Facebook ne jërëjëf di leen sant ci niñ ko terto bi mu ñëwee Sénégal première dame Marie Khone Faye lancé na benn programme d'appui ñu jagleel ko jigéen ñi yëngu ci wàllum transformation bu ñu sukkandikoo ci presse Afrique loolee nag ma nga amee fële ca Fatick séddale nañ fa ay moulins à céréales yu tolloog 750 ñu jagleel ko réew mi yëpp waaye GIE nekk ca Fatick am nañ ci lu tolloog juróom fukk ak ñett li yëpp nag bu ñu sukkandikoo ba tey ci suñu naataango yi la ko tax a jóg mooy taxawu jigéen ñi ba ñu mën a wéyal seeni activité am ci dara loo xam ne des koy mën a suturloo ñu wax ci koom geek la koy yëkkatiwaat patronat bi nag jox na ay proposition maanaam ay xalaat ki nga xam ne mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom mooy dalaloon tey ji ca palais ba vice président bu CNES nag Habib Diop lay wuyoo nee na mesure yooyu nag ñi ngi ko tënk wàllum investissement croissance ak emploi te nee na waxtaan yi dees koy wéyal ak premier ministre Elimane Diawrigne Al Amine Lo ànd ceek ministre bi yor wàllum finance Cheikh Diba ñu wax ci Sénégal ak jéego yu am solo yi nga xam ne mi ngi koy def ci wàllum xeex li di tox mi ba tax na daal programme national de lutte contre le tabac nee na wàññeeku googu toll na ci 6% dem ba ca 4% ci diggante 2015 jàpp 2026 mu ne muy wàññeeku woo xam ne daal buñ ko doon xayma ci pourcentage toll na ci téeméer boo jël ñaar fukk ak juróom ya rawatina ci ñi nga xam ne ñooy góor yi tux bu ñu sukkandikoo ci agence de presse sénégalaise ñu jeexalee tour de beeg wàllum mondial 2026 assemblée nationale bu Sénégal nag àdduna ci nee na nag dina ubbi ay audition publique yoo xam ne dina ko amal ci mbir mi jëmale ko ci fédération sénégalaise de football waa APS ñooñu ko xam ne te loolee dinañ ko door àllarba bii di ñëw ba tax na daal képp kuy responsable ak ñi nga xam ne ñoo participé woon ci mbir mi ñoom ñëpp dinañ leen déglu te loolee lañ ci jublu mooy saytu évaluer te loolee jàpp nañ ne loolu ci seen liggéey la bokk fii la ñu tour de web bi jërë ngeen jëf